imam ñaan bu am solo gi di. imam boo nekkee ci xat-xat de ko wax waay. xat-xat ñaan barke yàlla daf koy dindi. mu taal loxoom. mais ku ko wéddi rek essayé la xam nga yëf yi moom amul problème imam yëf yi moom boo wéddee essayé. ndey xadi jéej na ñaan bu am solo nga wax. mu jarab la ñaan bu am solo la. mu jarabaat mi mu jarabaat yaa imam. waaw waaw. ndeysaan. te jotul ndigal. moom la yàlla fàttali. moom la yàlla fàttali ni. ndeysaan. wa zannuuni iz zahaba mughadiban. suratul anbiya. waaw suratul anbiya. ndeysaan. zannun de mooy yonent yàlla Yunus. lu xew mu ne is fàttalikul zahaba dafa dem. mughadiban mer. ndeysaan. parce que day woo mbokk mi te kenn wuyu ko mu dal di mer. fa zanna an lan yaqdira alayhi ahadun. yaqdira alayhi fa naada. waaw fa zanna an lan yaqdira alayhi. mu jàpp ne kenn mënul ci moom dara. kenn moo moom sama bopp su ma leen woowee wuyu leen ma bàyyi leen fi dem sama yoon. koy waxee. aywa. fa zanna an lan yaqdira alayhi mu jàpp ne kenn mënul ci moom dara. imam. léegi nag lu xew. fa naada fi zulumati. waaye nag ba mu demee ba ci digg géej ga. ba xam ne yàlla ndeketi kii moom mën na ci moom dara. ca la ñaan ga. fa naada fi zulumatil imam mu ñaan yàlla ci digg lëndëm gi. ñaan ga mooy lan. an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. suratul anbiya. mooy verset 87. imam ñaan bu am solo gi di. imam boo nekkee ci xat-xat de ko wax waay. xat-xat ñaan bi barke yàlla daf koy dindi. verset 87. xat-xat boo mënta ne ci àdduna bi boo naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin daf koy dindi dañ ko laaj yonent bi. ñaan bi yonent bi dañ ne ko. yonent yàlla Yunus ba mu nekkee ci biir géej ga. xat-xat kay fa la yem. xat-xat fa la yem di. lëndëmu guddi gi. imam. maanaam lëndëmu balen bi. lëndëmu guddi gi. lëndëmu guddi gi. lëndëmu géej gi. lëndëmu géej gi. lëndëmu biiru jën bi. waaw fa la xat-xat yem. subhanallah. ñu ne yonent bi bi mu nekkee Yunus bi mu nekkee ci ñetti lëndëm yooyu. fi zulumatin salasa. dafa am ñaan bu mu doon ñaan. ndeysaan. mooy lan. fa naada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. ndeysaan. mu ne yonent bi loolu est-ce que ci Yunus rek la yem. est-ce que Yunus rek ba mu ko waxee ci moom rek la yem. sa ñaanam rek la. yonent bi ne waa ji continuer aaya bi. ndeysaan. lu ca topp imam. dafa nekk nag continuer aaya bi. yaa ngi cay fekk fastajabnaa lahu wa najaynaahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin dégguloo ko na yàlla musale woon Yunus ba mu ko waxee. fastajabnaa lahu man nangul ko ñaan nga moom Yunus. man nangul ko. wa najaynaahu ma musal ko. minal ghammi ca jafe-jafe ya. wa kadhalika noonu ma ko musalee woon ca jafe-jafe ya. nunji al mu'minin noonu lay musalee képp ko am problème te ñaan gi. ñaan pour tout le monde. yemul ci Yunus. ndeysaan. fastajabnaa lahu. wa kashafnaa bihi min al-ghammi. imam. wa kadhalika nunjil mu'minin. kon nekkatul ñaanu xaas. ñaanu xaas. ñaanu am la. ñëpp ci xaj. ñaan bi sakkan na. ñaan gi sakkan na ñëpp ci xaj. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min xoolal. dafa am tawhid. laa ilaha illa anta. dafa am tawhid. am tasbih. am istighfar. waaw. an laa ilaha illa anta. imam. laa ilaha illallah. kooku du tawhid. subhanaka. du tasbih. inni kuntu min az-zalimin. du istighfar. merci beaucoup. reconnaissance say bakkaar. waaw reconnaissance say bakkaar. loolu mooy jéego. mooy istighfar. mais firi ñu bàyyi nga détaillé ñu ko. mooy ñetti mbir la. aywa dafa am laa ilaha illallah. aywa nga ne tawhid la. kon day mel ne bokk na si maanaam secret ñaan buy nangu. mu am tawhid. waaw yàlla da nga koy wéetal. yàlla soo ko bokkaalee di ñaan yàlla. imam du ko nangu. yàlla daf ni moom kenn. moo tax soo koy ñaan bu ci boole kenn. parce que li nga koy ñaan lu mu rëy am na ko moom kenn te mën na koy joxe. laa ilaha illa anta. waaw laa ilaha illa anta. yaa fi ne. kenn newoo fi yow rek yaa fi ne. kañ ba mu nekkee ci diggi géej gi effectivement imam foofu yàlla rek fa ne. waaw foofu nag c'est évident. xanaa xamoo imam léeg-léeg nga toll foo xam ne. da nga xam ne yàlla kese fi nekk. xaaju guddi. laa ilaha illa biir géej. biir jën ay ta laa ilaha illa anta kenn du yàlla ku dul yow bii nag dafa jàkkaarloog moom. ndeysaan illa anta. da koo gis. allahu akbar. waxul illa huwa. illa anta. vrai tawhid la. te dañ ci yegg imam léegi ñu yegg ci. laa ilaha illa anta xoolal subhanak. subhanallah de. tudd naa subhanaka kaaf gi kaaful xitaab. yàlla lay waxal yàlla kese lay waxal. cible bi leer na.
yow yàlla kese lu xew inni kuntu mina zalimin ndekete man dama juumoon je reconnais mes péchés. oh ndekete dama juumoon waaye waruma woon a jóg te maanaam waruma woon a jóg te jotuma ndigal waaye ndeysaan waru woon sàqi. waruma woon a sàqi waaye ndeysaan imam kenn du sàqi imam lu métti métti toogal te xaar yàlla da ngay dékku. waaw da ngay dékku yëf yi day ñëw da ngay dékku te xam nga dékku yi yàlla attanloo na la ko ndeysaan. yàlla da lay attanloo ba pare teg la xoolal di xool nag sa xol ndeysaan. moo tax moom itam ndeysaan an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin imam fastajabna lahu allahu akbar. yàlla mu ne nangul naa ko ñaan nga fasta wa najaynaahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin ndeysaan. jafe-jafe yi mu amoon ba ma dindil ko oui. gannaaw bu mu jàppee ci laa ilaha illa anta keneen ku am problème boo jàppee ci laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin ma jaar ak yow fi ma jaaroon ak Yunus Imam Aïda Diallo. Aïda Diallo neen day dëggal li nga wax. way nee na oustaz ñaan bi moom xam naa ci dara. waaye way baña neen dañu sàccoon téléphone am. waaw Thiès. waaw mi ngi tooñ waa Thiès de. waaw neen Thiès dañu sàccoon téléphone am. waaw nee na muy woo ça sonne dans le vide. way après mu taal loxoom. mais ku ko wéddi rek essayé la xam nga yëf yi moom amul problème imam yëf yi moom boo wéddee essayé Ndeye Khady Dieng naan ñaan bu am solo nga wax. mu jarab la ñaan bu am solo la mu jarabaat mi mu jarabaat yaa imam aha ah waaw waaw maanaam ñaan bi day marché. imam man léeg-léeg yëf yi dëgg xoolal waaye dama ci dóor ba sama xol sànni laa ilaaha illa anta. waaw waaw subhanallah. dama ci dóor ci guddi gi ba dëgër te su ma xëyee day neex ah barki yàlla kon mbokk yi oustaz jox na leen secret rek. waaw waaw mi mu jarabaat mu jarabaat def gis ah. waaw def gis la léeg-léeg mu dëgër ma laqatu ci balcon yi ndeysaan. xale yi di ma xool papa yow lan dem gi sedd bi ma leen dem la rek toog maa ngi ñëw. maa ngi ñëw mais imam day baax yàlla xam na ko wala ndeysaan day baax sut am imam oh dañuy dem ci beneen ayat. yaa ngi nekkoon ci ayat yi ngi sut Anbiya aywa 87 ba 88 yaa ngi naan n'est-ce pas imam dañuy jël aaya bi